baabun li ab bunt la fi aqsaami diini ci xaaji diine. kon bunt bi njëkk ci téere bi da ci leeral xaaji diine. tawxiid dañ ko def ay xaaj muy ñetti xaaj muy imaan ak islaam ak ihsaan. bunt bu njëkk bi nag li mu ciy wax mooy lu jëm ci wàllu tawxiid ni ñu wéetal yàlla ak ni ñu koy gëmee ak ni ñu koy maanaam melukaan yi ñu ko war a melal ak yi ko war a melal ak yi nga xam mën na koo mel mën na koo bañ a mel yooyu la leeral ci bunt bi. aqsaamu diini rabbina xaaji diini suñu borom al imaanu mooy gëm yàlla wa baadahu nekk na ci ginnaawam al islaamu lislaam wala ihsaanu ak rafetal. nee na diine ñetti xaaj yi la mooy gëm yàlla ca na mu waree ak def lislaam bi mooy santaane li yàlla maanaam wéyal li yàlla santaane ak bàyyi li mu tere ak rafetal ko mooy sellal ko. nee na diine ñetti xaaj yooyu rek la génn ko. ñetti xaaj yi nag bu nekk na am na buntu boppam. bu njëkk ci nag ci gëm yàlla nan lay mel nan lay demee. nee na imaanikum seenu gëm yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi bi man ci yàlla mi nga xam ne ni la ko ñeel na ko as-sigaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi an tu'minu mooy ngeen gëm billaahi ci yàlla wal malaayika ak malaaka yi wa kutbi haadi saalikin ak téere yi aji jubal aji soobu ju góor soobu mooy jaar ci aw yoon jaar ci yoonu yàlla rek wa saalika ak aji soobu ju jigéen. nee na yàlla ni ñu ko gëmee daal yàlla mi nga xam ne moom ñëpp moom ndaw ñi moom mag ñi yàlla moom ni ñu koy gëmee mooy ñu gëm ne yàlla ko am la ñu gëm amuk yàlla bañ ca am leen lu ñu warante. ñaareel ba mooy ñu gëm ne ay malaakaam ne am na ay malaaka yu mu sàkk. ñetteel ba mooy ñu gëm ne am na téere yu mu wàcce ci ay yonente téere yi du jubal képp ku bëgg a jaar ci yoonu yàlla moo xam góor nga moo xam jigéen nga mooy téere yi mu wàcce ci yonente yi. wa yawmihi ak bisam ba al axiri bay aji mujj muy bis penc nga gëm ne bis penc lu am la dina ñëw ci kanam. war rusul ak yonente yi alkiraam ñi doy tedd nga gëm tamit mboolem yonente yi bañ cee xàjjale kenn yonente yëpp dañu ne war a gëm boo ci weddee kenn da nga nekk ab yéefar. wal qadari ak dogal bi alladi ba nga xam ne ni yajuudu day tabe bil maraam ci sàkkuteef ginnaaw ba tamit nga gëm dogalub yàlla lu am rek nga gëm ne yàllaa ko dogal su dee lu baax la nga xam ne yàllaa ko dogal su dee lu bon la nga xam ne yàllaa ko dogal. kon loolu mooy ponk yi gëm yàlla mu juróom benn yooyu mooy loolu mu ñëw ci xadiisu jibril bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jibril ñëwee ci moom di ko laaj luy gëm yàlla ak ya ca aju bokk na ci yi mu ko tuddal yi mooy gëm yàlla ko am la mooy ponk bu njëkk bi. ñaareel bi mooy gëm malaaka yëpp ñetteel bi mooy gëm téere yëpp yi wàcc ci yonente yëpp tàmbalee ci téere bu njëkk a wàcc ba ci téere bi mujj wàcc muy alxuraan. gëm tamit bis penc muy ñeenteel bi gëm tamit mboolem yonente yëpp muy juróomeelu ponk bi gëm tamit ab dogal muy juróom benn kon juróom benn ponk yooyu mooy ponk yi gëm yàlla. mu njëkkee ci gëm yàlla nag ak li ci aju nee na imaanikum seenu gëm bi rabbikum ci seen borom tasdiqun mooy dëggal bi annahu ci naka moom wujuduhu ak amam xaqiiqun lu dëggu la. nee na yàlla ni ñu koy gëmee mooy ñu dëggal bu baax a baax ne yàlla kat ku am la mooy ñu gëm ne yàlla ak amam sikki niku ci du rek ay léeb wala ay nax wala lu ñuy wax noonu te amul waaye lu am la loolu faaw ñu gëm ko. ginnaaw bu ñu gëmee loolu ba noppi nag boo moom yàlla kadimun aji jiitu la maa loxoo déet di ko ñeel maanaam amut bidaaya ab tàmbalikaay nga gëm tamit na yàlla kat mooy ki fi nekkoon ba fi dara nekkut moo fi nekkoon kon moo fi jiitu lépp waaye nag amul fu mu tàmbalee kon moo fi jiitu ñëpp te amul fu mu tàmbalee. wa du baqaayin borom des la moo fi des ginnaaw bu fi lépp jógee moom yàlla moo fi des maa loxoo déet di ko ñeel nihaaya ab dayo mooy ab yomukaay ginnaaw bu fi lépp jógee moom yàlla moo fi des amul nag fu mu yem. bindeef moo am fu mu tàmbalee ak fu mu yem waaye dama yàlla moom amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem. wadu xilaafin borom ak wuute la lil bariyati ñel bindeef yi maan boole seen dana yàlla daa wuuteeg ay bindeefam maanaam yàlla niroo wuuteeg bindeef dara yàlla niroo wuuteeg bindeef dara du ci lenn luñ niroo amul. wadu xinan borom ak doylu la bi nafsi ci boppam maanaam yàlla ku doylu boppam la soxlaal kenn dara. bindeef yëpp bu ñu ko maasoon di mooy di ko moy du ko lor du ko wàññi dara ñëpp bu ñu ko maasee di ko topp itam du ko jariñ dara. kon yàlla soxlaalul bindeef dara bindeef nañ ñoo ko soxlaal comme ni ko alxuraan waxee yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ila allah yàlla maanaam nit ñi dañoo aajoo ñoom ñëpp ci yàlla wallahu huwal ganiyyul hamiid yàlla rek mooy ku doylu soxlaalu kenn dara waaye keneen ku dul moom rek soxlaal na keneen dara. jamaa boole na lii ñeel ma boole na ma ay yiw loolu la ko àggale baytu bi rek waaye jotu da melokaan yàlla dara. wa waaxidun kenn la maa in loxoo déddi ko ñeel min saanin ci aj ñaareel walam yazal dañut yàlla màgg na moom yàlla azima shaani di aji màgg mbir. yàlla kenn la koo xam ne nii
du ñaar du ñett amul morom daal kenn jenn rek la du ñaari yàlla du ñett du lenn jenn yàlla rek la. tafarrada wéetu na alfardu aji wéet bi alladi ki nga xam ne xamaa not na maanaam dumal na ma samay noonu lii ñel ma bi zaati ci jëmm ji wala wasfi ak melowa wa bil fi'li ak ci jëf ji maan boole seen nee yàlla mi nga xam ne nii kenn la moom ma dimbale notal ma samay noonu yàlla kat jëmmam ji jenn la ay melokaanam yenn la moom rek ko am keneen amu ko ay jëfam tamit moom rek moo koy jëf keneen jëfu kon yàlla jëmmam ji jenn la melokaanam yëpp yenn la moom rek ko am jëfam yëpp tamit moom rek moo ko man keneen mënu ko ci kaw suuf